asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu te di leen ziara ñëwaat ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr def ko ni ñu ko waxee woon rek ni ñu ko waxee woon mooy ay épisode lay laaj. Épisode bu njëkk bi moom jëmale nañ ko ci arme beeg yi ni mel bu ñaareel bi moom ay laaj lay doon yoo xam ne dañ koy jëmale ci ñeenti ñi muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Bassirou Gueye ak peuple bi ñoom lañ koy jagleel. ndax mbir mi moom day gën a jégg day wa ndax gis nañ ne ñu ngi arrêté ay nit di nangu ay piisi jàmbur di dugg ci ay données jàmbur te bu yàggee mën naa tax ba nit ñi rawarte seen kaw moo tax nag ñu indi laaj yi kon bu jàllee ñu xoolal li ci toppan ñu def ko incha allah. tey nag laaj yi dañ koy jëmale ci ñeent ñooñu Ousmane Sonko dañ koy laaj ay laaj yoo xam ne moom yëpp rek dañuy xool ndax dëppoo naa li waroon am. mooy Ousmane Sonko ci suñu li ñuy gis suñu bët mooy fu mu jëm day ànd ak garde corps kon nag moom keroog lan moo tax ànd ak garde corps Ousmane Sonko nit la koo xam ne partem rëy gën a rëy gi te amul sikk na ñoom néew na noo xam yéex na noo xam ne day dem ci salle de massage bi ak donte dafa wéere di muy benn waaye est-ce que ñoom waruñu ko woon a yëkk ndax dem na fa 6 mois nee na fajoo na fa waaw. kon loolu jot nañu laaj lan moo waral loolu waaw ak waa partem ndax war nañ ko bàyyi mu def conférence presse bi mu def ndax ci biir conférence presse bi ay faay da cee bëri lool yoo xam ne moom mat naa taxaw def seetlu ndax war na ko def kon waaw ak ndax waroon naa dem ci salle de massage yi di fa massage ndax warul woon mu wut nit muy ñëw këram di ko massage ak dem kon moom réew lay wut te réew dafa nekk politique dafa nekk loo xam ne métier moo xam ne da nga ko saltel fi mu nii métier politique kenn ku ne bu daganal sa bopp nga rey say mbokk ngir politique waaw ci seen rey nag moom nit ñi bu ñu jàpp ne mooy tiire nit ki wala nga jam ko wala nga rend ko deret nit ki mën na ko xawaaree ba nopp muy dund waaw kon ndax moom tamit waroon def analyse boobu kon politique la te xam ne ne géew la boo xam ne kenn du maye dara lu sooy retir rek nga far ko yóbbu. kon ndax warul woon moom wut ku ñëw ci kër ni ko def ak nee na moom alawat mës na ko wax ne ko booy tukki ba soxna kon ndax warul woon mu jël soxnaam mu jàng métier mi ba mën ko di ko defal yooyu yëpp ay laaj yoo xam ne ñu ko jëmale ci Ousmane Sonko moo tax yooyu dafa mat a taxaw seetlu ndax moom xam na ne géopolitique duñ may dara te xam na ne ñi nga xam ne ñooy réew fi mu nii duñ ko bàyyi benn fight bu mu def kon. xamee na ko noonu moom te wax na ne ay nit waxoon nañ ko ne ko defal attention ci salle bi ngay defee massage kon nag ndax war na fa heure bi nga dem kon mooy 21 la fa dem donte moom am na droit waaye ndaw si kon lan moo tax mu génn ñëw ba ci salle bi te moom mu xam ne ndaw si war a génn heure boobu moom Ousmane Sonko waaw yooyu ay laaj yoo xam ne ñu ngi ko jëmee ci Ousmane Sonko ñaareelu laaj bi dañ koy jëmee ci Adji Sarr dañuy wax ne dañ ko violé oto ko jël si. bi ko jël see yóbbu hôpital ak ginnaaw bi ñu ko yóbbu hôpital ñu bind pentam bu rafet ba jub ci ñàkk am xam-xamam ñu wax ne Adji Sarr ndax li ko wees ci dundam duñ bëgg a ñëw ci passé nag di ci xuusee ndax loolu des nañoo intéressé donte nag moom mbir bu amee moom li nëbboon lépp day leer waaye nag loolu yitteeluguñ ci waaye ndax li ko naqari ca passé la bëgg a defar ba tax mu dugg ci li mu dugg. wala ndax dafa bëgg succès ndax ab Sénégalais moom xam ne dafa bëgg succès mooy dafa bëgg siiw moo ko ci dugal wala ndax bi muy maas Ousmane Sonko ci première fois bi dañuy wax ne moom am ñawkat la tailleur la mook Ahmed Mbaye ñoo bokkoon fi muy liggéey ak këram sorewul mu xamal leen président Ousmane Sonko maa ngi koy maasee wax na ne bi mu ko waxee rek ay nit jot ci jàllale ko ab diir bu yàgg. diir boobu nag mën na nekk di 6 mois loolu nag lu ay version yi li ñuy wax waaye loolu version bu ñu dégg la waaye loolu yitteel lañ ci wax ji li ñuy teel mooy ndax moom ab succès ko ju dugal wala ndax dañu amoon relation ci diggante doomu aadama ak doomu aadama moo xam muy xaritoo wala mu doon mbëggeel ndax Ousmane Sonko tamit lu muy politique doomu aadama la am na ay bëgg-bëgg am na ay faiblesse loolu dafa mat a bàyyi xel ndax looloo ko ci dugaloon mu Adji Sarr wala ndax li nit ñi wax day dëgg mooy dañ ko përfë sa xaalis ba tax ne mu am liberté gu toll ne génn waxtu xam war koo génn maasa ci nit
bu ca leneen di xew ca oto ñëwaat dellusi ko lu waral yooyu yëpp am ci digganteem ak Ousmane Sonko ci génn gi ak ñibbi gi ak kan moo ko bind plainte bi waaw ak docteur dañu wax ne moom Adji Sarr bi ñu ko xoolee gis nañ ne ci diir boobu yëpp jox soowu ci waaye ñàkk na li jigéen ñi am muy ndaw ñu ngi jégal ci kàddu gi bu yàgg a yàgg ndax loolu moo ko naqari ba tax mu bëgg a fay wala li mu ñàkk a nekk ku nu yar naqari ko moo tax mu doon ko xam ne mooy yilif boppam ndax mbir mi ko wér moom dundam gépp daanaka bànneex néew na ci kilifteef néew na ci dundu Adji Sarr ndax looloo ko tax mu am liberté toll ne di def lu ko soob wala ñàkk kilifa mooy def jeexit ci jëmmam ji ba tax mu mel noonu mel ndax gone la ñaar fukki at ak ñaar lam donte du gone ci ay mbir ay gone la ci ay at ndax looloo ko ci dugal wala dugalu ko ci ay laaj yu ñu jëmale ci moom wala dafa am nit ñoo xam ne dañ ko diglu mës a gis ndax sama classe gii ku ci mësatee ñaar fukki junni boo ko diggee 40 millions lu bëgg mu def ko donte ba noppee lam tey jëlee lépp xam na ko ndax koo jaaral ndax xaalis nga ko dig ndax lañ ko ci dig dara wala muy ay laaj yoo xam ne dañ koy jëmale ci Adji Sarr yeneen laaj yi dañ koy jëmale ci Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moom taq na ci rëpp ci dossier bi ba mu mel ne moom benn mooy bàyyu Adji Sarr wala muy noonu Ousmane Sonko ci nim ci taqee ci dossier bi Bassirou Gueye lañ koy njëkk a laaj mooy lan moo tax mu jël enquête bi nangu ko ci loxoy police jox ko ñeneen ko dikk lu waral loolu ndax li nit ñi njort dafa am ba tax mu gaaw reculer jël dossier bi jox ko ñeneen voilà ak lan moo tax ci njëlbéen dossier bi ñu wax ne Ousmane Sonko lañ plainte bi nee ba ca biir mu ne ex lañu plainte ex foo ko diggee ci dossier mooy ku kenn xamut lu waral loolu ak lu waral ñu dem ba ci biir Bassirou Gueye gën naan ne topp ma ex Ousmane Sonko lay topp lu waral loolu yooyu ay laaj la ci moom ak jamono pétrole bi mu génn ci sens def conférence presse dafa ne wax joo xam ne kenn xamul lu mu nuru dossier bi ne gis na ne da ko jël à main te gis na ne wàllum pétrole bi moo gënoon a am yitte ci société bi donte doomu aadama moom benn ndawut ndax ci xayma bu newoon kon waa dëkk bi kenn ko 100 millions waroon am kon loolu war na caa def yitte mu téye ko ay at ñëwaat ne mujj fenn kon loolu ay laaj la ñu ko jëmee noonu tamit si Bassirou Gueye waaw lan moo tax mu nangu enquête bi ci ñi ko njëkkoon yor ak ni mu xuusee dossier bii nii ndax kon du dëggal li nit ñi wax ne politique ko yor du dëggal li ñu wax naan politique mooy dossier bi ndax yàgg nañ fi viol nit waaye jëlul empreinte bi mu jël donte jëmm yi bokkuñ ci réew mi waaye nag ñëpp tollu ay droit ci réew mi waaw peuple bi lan moo tax ñu génn di manifester wu ba mu jaral leen lim leen jaral ci Macky Sall lan doyal wala ñuy def signe di wane ne troisième mandat mënu fi am wala leen naqari ci 2011 ba léegi lan mënatu a téye moo tax ñu koy génne wala Macky Sall ni mu def Karim Wade def ko Khalifa Sall lañ moom def ko Ousmane Sonko ndax bu yàggee kenn du taxaw ni daama bëgg a jiite réew mi moo waral ñu génn ñoom wala waaye daal Ousmane Sonko moo leen doy ci wax ak programme am ban moo ci doon ci diggante peuple bi ak mbirum Ousmane Sonko nii ak peuple bi ni ñu ci taxawee lànk na duñ ci dellu ginnaaw lu waral loolu leen naqar woon ci Macky Sall wala yooyu yëpp buñ ko analyser dañuy gis ne kon dossier bi ñu wax ne dossier politique la juumun ñu wax ne dossier bii nekkul dossier yoo xam ne juge koy régler wala procureur calcul moo koy jeexal dossier bii dafa mel ne maxi rek ndax kenn ku am na looy calculal sa morom moo tax ñu indi laaj yi di ko laaj ci nit ñi nekkul loo xam ne dañ ko laaj di ko rapport ne waaye dañuy bàyyi yéen kenn ku ne rek jël ci analyse bi mu ci amee waaw waaye di jeexalee wax ji koo xam ne yarwut réer na bëri na wax sant jaxate duñ tudd turam ndax nit bu yarwut bu reewee des koy wan wane ko ab yar lu koy dina am na ko muy gone di mag te ñu bàyyi bu nit fenee rek ñu koy wutal lay dafa fen fen wu rëy la fen boo xam ne buñ ko bàyyee mu jàll ëllëg kenn day jug fen ak nit ñi lan moo tax bu ñu waxee sëñ bu mag bi dara sëñ Tuubaa wala Maam Malick wala keneen ak keneen ñu génn di xët yi surtout sëñ Tuubaa te ñun ñëpp doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxate taxaw wax ju ñaaw jooju
ñoom ñëpp ñu mën a toog ne nem mel ne dara xewut moom bu nee ndaw yéent bi gënul ndeyam waxut dëgg bu nee bàyyi yéent bi gënul bàyyi waxut dëgg ndax bàyyam yéent bi la ko tuddee mu koy neex mu ko naqari Moussa Diakhaté kon jot nañu gàgganti ko te waxam ju reewane ji tàmbali ko tey mu jëw ko tey ndax mas naa toog ci télé bi ne Touba bu fi ñëw doon imaam kan lay imaam man moom Moussa Diakhaté nan ñu bàyyi xel na ñoom surtout ñu leen ëmmal bàyyi leen ñuy rattatat dañ war a xam li ñu xam bëri na lool ci ñoom waaye yitte amuñu ko ci ñoom ndax ay nit politicien la bu nekk daa bëgg a jubóo Macky Sall baa mu ñàkk dépasse baa mu ne ci fitna baa mu bëgg a siiw na ko xooli faneen seen géew boobu ñu ne muy politique te bàyyi suñu diine ji bu nekkee ñàkk dépasse ko dugal ci wala mu bëgg a siiw na ko xooli faneen te bàyyi fi gaa yi baax yi surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bàyyam moo ko tuddee yonent bi la ko tuddee te bàyyam xam ne moom bàyyam maay Moussa Diakhaté nitu dara tax mu tuddee ko yonent bi mu bëgg a ñëw ne ndeyam kii te moom waxut dëgg ñu xam bàyyi yonent bi xam ne nday yonent bi ñun nga bu ko xamut na xam ne moom xamu ko nan bàyyi bu leen invité ci télé ñu jëfandikoo li ñuy jëfandikoo toog fi di wax li leen naax surtout média bi nañuy xool ñi ñuy invité ñan lan Kalaal Moussa Diakhaté amul xam-xam ci diine amul xam-xam adduna benn xam-xam rek la muy wax te kii waddoo la moom bu noppee rafle nanu bàyyi xel loolu bu baax te sëriñ si di artu ñii xeetu kàccoor yii xeetu nit yu bon yii nan leen artu bu baax te teg ay sanction seen kaw sëriñ bi ñu fi saaga ñëpp xëy suba di wax di ratatat te yéen bi gën a tëdd ku dul moom loolu ñu ngi ko bàyyiloo xel ñëpp di ñaawlu waxam ju ñaaw ji mu wax waxi reewandeen ji mu wax ñu ngi koy ñaawlu bu baax ndax ne neneen jàngi te mu noppi bu bëggee jubóog Macky Sall na ko xooli faneen waaw loolu moom ñu ngi koy bàyyiloo xel baax te jot na nag xeeti wax yi ñu arrêté nit ñi di ko wax ñu leen bàyyi. xam nga mag ñi dañuy wax ne mën a wax ak bëri wax ak réew làmmiñ dañoo duróo mbay benn te bokkul ki mën a wax bu waxee dana jariñ boppam amu jariñu mbokkam ki bëri wax mën naa wax lu am njëriñ ay kenn du ko dégg ndax waxam dafa bëri ki réew làmmiñ nag saa bu waxee dugal boppam ba mu dugal ay mbokkam Moussa Diakhaté nag ci ñooñ la bokk ñi nga xam ne dañoo bëri wax daa bëri wax lool amul xam-xam bëri wax lool jàpp na ne ko am xam-xam xamul dara Assemblée nationale ay pexe ko fa dugaloon ak nekkoon wëllëre Macky Sall képp ko fa dugaloon kon kooku amul xam-xam bëri wax ko fa dugaloon ñu ko bàyyiloo xel bu baax nag yéen bi du nit du kenn du moom loolu ñu ko bàyyiloo xel ñooñu baax di ko wax mu gën a yaru wax di ñaan suñu borom jeexal musiba ci àdduna bi ndax saa seen ñu gis lu ñu gën a yéem di ñaan suñu borom dafa ñu dégg topp jërë ngeen jëf